bismillahi rahmaani rahim ñu del ci sunu jàngale Laxdari yu bi ñu dooroon ci xaaj bu jëkk bi te ñu yemoon ci fi nga xam ni moo doon buntu jamaj ci julli baabun fi sahwi ñu doon topp ci daara ji ci ndoortele ba fii ñu ngi yemoon ci képp ku nga xam ni danga dégg turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te boobu fekk la nga nekk ci biir julli bi di julli nga julli ci yonent bi ndax sa julli dina yàqu walla du yàqu ñi déedéet du yàqu sa tegtal ci loolu yow mii doon topp Laxdari bi yemoon teg sunu baaraam ci waman samia képp ku dégg na zikra muhammadin turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa moom fii salaati booba mi ngi ci julli mu ni fa salla na julli alayhi ci moom sallallahu alayhi wa sallam su jullee ci moom fala say a déet dara alayhi di ko war sawaawun moo xam kaana nekk na saahiyan di juum aw aamidan wala mu tey ko julli ci moom aw qaa'iman wala mu taxaw aw jaalisan wala mu toog fu mu ko fi fekk rekk ku dégg turu yonent bi nga julli ci moom julli ko du wàññi dara ca biir julli ba sax ki nga xam ne day julli bu dégg turu yonent bi Muhammad mu defa ni woon turandoom la rekk mu julli ci moom dara du ko ca war ñu dem ci masala bi ci des wa man qaraa képp ku nga xam ni jàng na suuratayni ñaari saar fa aksara walla lu ko ëpp fii rakaatin waahidatin ci benn rakka maanaam danga julli benn rakka jàng ci ñaari faatiha ak ñaari saar ba ñetti saar ba ñeenti saar fa aksara aw xaraja walla mu génn min suuratin jóge ci saar ila suuratin jëm ci beneen saar aw rakkaa walla mu rakkaa xabla avant lu jiitu tamaami suurati matuk benn saar ma doon jàng benn saar jeexaluma ko rekk ma dagg ko fa rukkoo kooku lu koy war nee na fala shay'a dara du ko war maanaam ci xeetu sujjóot pour defar julli ga maanaam yokkul walla wàññiwul maanaam bu saar bi matul wàññiwoo bu saar bi matee ba nga dem ca beneen saar yokkoo ndax dañ bul fàtte ni dañoo wax ni wa man naqasa wa saada foofu nuqsaan ak ziyaad amu fa yoon ndaxte danga génn ci saar dugg ci saar maanaam lu dara warul kenn la ci wàlli sujjóot fala shay'a déet dara alayhi di ko war kooku dara du ko war fi jamii zalika ci mbooleem yooyu ñu wax yépp commencé saar matagul nga ba ko fa rukkoo nga génn ci saar dugg ci saar nga génn xul wallahu ahadun dem xul a'uuzu bi rabbil falaq yaani wala nga génnee ci baqara dugg ali imran fu mu fi doon rekk dara du ko ca war loolu mooy masala ku dolli ay njàngi saar ci rakka yu mujj yi walla sax yu jëkk yi waman ashaara képp ku junj na waman ashaara junj mooy waxee loxo walla waxee bopp fi salaati te boobu mi ngi ci julleem di julli bi yeddihi moo xam da koo def ak loxo aw rësi walla bopp kooku tamit fala say a déet dara alayhi di ko war maanaam ku def benn junj benn geste pour wone ni
di melal dara te fekk yaa ngi ci julli nee na moo xam nga def ko ci bopp wala nga def ko ci loxo fala shay'a dara du ko ci war ci dolli. wa man karara képp ku nga xam ni nag baamu na jàngaat na fatihata fatiha saahiyante juum tax sajada day sujjóot baada salaam. képp ku juum bul fàtte ni ñu ngi ci buntu juum dolli ak wàññi. képp ku juum jàng fatiha jàngaat fatiha ba muy ñaari yoon te fekk dangaa juum kooku day sujjóot baada salaam. waaye bul fàttali nag ni dañ la waxoon sànq ni boo jógee ci saar jëm ci saar dafa loolu fatiha bokku ci ndax fatiha dafa am maanaam exception dafa am exception ci saar yi moom bokkul ak saar yi ngay jàngaat ko. ku jàng fatiha jàngaat fatiha kooku nag dangaa dolli da ngay fatiha solo sël boobu da ngay sujjóot baada salaam. wa in kaana aamidan ki nga xam ne nag moom moo tey rek nag jàng fatiha ba muy ñaari yoon fa zaahiru li siiw ci téere yi ngir imaamu malikin radiallahu anhu fa zaahiru li siiw aw albutlaanu mooy yàqu ga mooy julli ga yàqu na ndax fatiha kenn du ko jàng ñaari yoon. fatiha kenn du ko ñàkk mën ci julli gi di baax. wax nañ la ni dañoo bañ kuy julli jor kaamil di xool di ci jàng ñu ni faw ñu ni déedéet lu dul moom mënul fatiha mu door a dem nag wuti këyit gu ñu bind fatiha toog tiim ko di ko jàng ndax fatiha moo rëyee noonu amul benn nag lu ñuy sàggane lu weesu nit mën a mokkal fatiha. wa man tazakkara képp ku fàttal suuratu wa man tazakkara suurata képp ku fàttaliku saar maanaam yëg ni yow jàngoo saar ci gannaaw fatiha ci ñaari jokki bay dem di rukkoo bada inhaa'ihi ila rukkoo gannaaw bi mu jengee incliné woo jëm ci rukkoo kooku fa laa yarji'u du dellu ilayha jëm ci di jàngi saar ba. loolu mooy lan képp ku ngi jàng fatiha rek fàtte ni dangaa jàng saar fàtte nga jàng saar bay dem di rukkoo bi ngay mépp bëgg a rukkoo nga fàttaliku ni jànguma saar kooku dañ la wax ci Laxdari bi nii doo dellu jëm ca kaw di jàngi saar ba. looy def da ngay continuer falaa yarji'u bu mu dellu ilayha jëm ci ñoom ñaar di ko jàng. wa man tazakkara képp ku fàttaliku as sirra yalu awil jahra wala biral xabla rukkoo yi avant muy rukkoo aada day baamu alqiraata jàng ga. loolu mooy beneen masala la. yow mi nga xam ni danga julli tàkkusaan wax ko ci kaw jàng ci kaw julli tàkkusaan bay bëgg a rukkoo bi ngay bëgg a rukkoo nga fàttali ko man sama jàng gi kat tàkkusaan la ndeke dama koo def timis yomb na ci réewu Europe yii nii ci hiver bi nee na retourneel dem jàngi saar ba kooku moom da ngay retourner moo tax xam la rukkoo aada day dellu baamu alqiraata jàng ga in kaana dhalika fi suratin wahdaha bu fekkee nag ni saar bi dong la aadaha da koy baamu te wala sujjóoda di sujjóot waaye su fekkee ne nag ni dafa ànd ak fatiha ba day sujjóot ndax fatiha bi mooy yóbbu sujjóot moo koy waral mooy sujjóot fa in kaana dhalika fi suratin ci saar dong waahid wahdaha moom dong aadaha na ko baamu wala sujjóodu ti sujjóot alayhi war ko wa in kaana fil fatihati ahadaha bu fekkee fatiha la nag da koy baamu wa sajada mu sujjóot ba'da salaami gannaaw sëlma waxoon nañu particularité bu fatiha day tax nit sujjóot ci bu ko yaloo mba mu biral ko
waaye bu fekkoon ni dafa commencé biral ba yëg ni moom dafa war a yalu te fekk faatixa ba ca la bokk day sujjóot ba'da salaam. bu ca faatixa ba bokkul ca yalu ga wala biral ga bu mu ci doon ñoom ñaar faatixa ba maam saar ba du tax mu sujjóot. wa in faata jéem faat na bàyyi na bi rukkoo yi sujjóot ku rukkoo sajada day sujjóot li tarkil jahri ngir bàyyi ga mu bàyyi biral ba. lu muy sujjóot xabla salaam su jàngee faatiha wéy nag rukkoo rukkoo na te dafa waroon jàng ci kaw wala mu yalu ba rukkoo faatiha bokk ci day continuer rek bu paree sujjóot ba'da salaam. moo tax wali tarki sirri mi ci bàyyi yalu nag moom ba'da salaam yi gannaaw sëlmal la wax nañ ko mooy yalu ku ko bàyyi da ngay sujjóot ba'da salaam biral ku ko bàyyi da ngay sujjóot xabla salaam. sawaa'un moo xam mu nekk kaana nekk na minal faatiha ci faatiha awi suurati wala saar bu mu ci doon wax daha moom doom. loolu nag su fekkoon ni dañu koy càmbar leeral ko benn ak benn danañu jël temps moo tax yow mi tiim sa Laxdari yu nga jàppee ko noonu. waman daxika képp ku reetaan ci julli ci salaati ci julli batalat salaatuhu julleem yàqu na. reetaan moom day yàq julli waxoon nañ la ne julli wax nañ la ni yàqu gi sujjóot du ko defar moom sànni rek ñi ngi sujjóot mi ngi defar wàññi wala dolli te juum tax ca sunna ya su matee ñaari sunna wala benn sunna bu mel ni biral wala yalu waaye nag julli bu yàqoo sujjóot dootu ko defar moo tax reetaan day yàq julli sujjóot du ko defar. wa man daxika ku reena fi salaati ci julli batalat yàqu na salaatuhu julleem nga sawaa'un moo xam kaana mu nekk saahiyan di juum daa juum ree aw aamidan wala daf ko tey ree ndax kooku daf moom julleetul. moo tax mu teg ci waar bi wala yadxaku du ree fi salaatihi ci julleem waa ji du nekk ci julli di reetaan ak di def yi fi ñàkk fayda fi salaatihi ci julleem illaa ndereeku nga xam ne gaafilun aji sàggan la mutalaa'ibun kuy fooye boroomam la. moo tax wal mu'minu jullit iza qaama su jógee li salaati jëm ci julli aarada na gaaral bi qalbihi ci xolam bi mu jël xolam bi waxoon nañ ko an kulli ma siwallah na gaaral deñal dàq dindi lépp lu dul yàlla ci boroomam mu koy def ay imagination ci biir bi lépp. moo tax mu wax ko ak waar la wu ndaw wu mu dugal ci waare wu ndaw la wu mu dugal ci biir wax ji ndax ree dafa dangereux. wal muminu ida qaama li salaati arada bi qalbihi ala kulli ma siwa allahi subhanahu wa taraka dunya wa ma fiha xata yahdurra bi qalbihi jalla wa ala. nee na ki nga xam ni dafa taxaw ci kanamu boroomam na fuglu boroomam te bàyyi àddina te jëm ci bu xam ni moom mi ngi jàkkaarloog boroom jalla jalaaluhu moom yàlla wa azamatuhu ak màggam nga. kon yow aji julli ji moytul di fooye julli danga koy moytu di fooye. xakim ba nag waxoon na ko ca aadaabul masjidam ba aadaabul masjid soo ko jàngee wax na ca lu bari ci nit ni mu war a toroxloo ci kanamu boroomam. moo tax ñu waxaat ko wal mu'minu jullit iza qaama jéem jóg na li salaati ñeel julli jëm ci julli
arada na gaaral na feeñal bi qalbihi ci xolam dàq ci lépp lu nga xam ni an kulli ma si wallahi lépp lu wuuteeg yàlla subhaanahu tudd naa sellam nga wa taraka mu bàyyi ad dunya àdduna wa ma fiha ak li nekk ci biir àdduna xataa ba nga xamee ni yaxduru teew na bi qalbihi invité na yàlla ci xolam jalla jalaalu màgg na mu ni jalaalu màgg na moom yàlla laahi màggam jalaalullaahi màggu yàlla gi nekk ci kanam mam wa azamatuhu ak tëyam gën jàmm màggi màggam loolu la jullit war a fas ci xolam wa yartaidu mu lënkale xalbuhu xolam ak sunu boroom wa tarhabba nafsuhu mu yar bakkanam min haybatillaahi ci tëyu yàlla jàkkaarloog gi mu yàkkaarloog yàlla jalla màgg na jalaaluhu màggam nga fa haasihi nee na lii nag fa haasihi lii salaatul naka kuy def lii salaatul muttaqiina mooy jullik way ragal yàlla ñi subhaanahu wa taala wala shay a déet dara alayhi di ko war fi tabasumi ci muuñ ku muuñ ci julli dara waru la ci maanaam doo sujjóot wala shay a déet dara alayhi di ko war fi tabasumi ci muuñ waaw ñu ni ba faaw mu ni wa bukaa ul xaashi jooyuk aji ragal ji yàlla di jàng alxuraan ba yëg xol ba di nux nuxi mu jooy ci salaatu ci julli muxtafarun kooku dañ koo baal nañ ko loolu muy jooy dara waru ko ca wa man ansata képp ku cellantu noppit as ndiir li mutaxaddisin ngir déglu benn bur yi wax xalilan lu néew nee na fala shay a de dara alayhi di ko war ku ni jeeg ba si yàgg nga ni tekk jégg luy xor-xori ba xam nga bàyyi xel ci leen loolu nag julli nee na dara du la ca war wa man ansata ku cellantu li mutaxaddisin ñeel aji wax xalilan lu néew fala shay a de dara alayhi di ko war wa man qaama ku taxaw na min rakaatayni ci ñaari raka xabla sujuudi jëkk muy toog fa in tazakkarahu bu ko fàttalikoo xabla an yufaariqul arda jëpp muy tàqalikook suuf bi yadihi ci loxoom wa rukbatayhi ak ñaari bati wóomam rajaa na dellu ila julusi ca toog ba wala sujudu déet sujud alayhi di ko war loolu mooy lan ki nga xam ni dafa taaya ba pare wala mu sujootoon ba pare te waroon a toog mu sujoot te waroon a toog taaya toogul taaya nag mu ni bërit di jóg fàttaliku ni daa war a toog taaya kooku bu taxawagul temm day jóg day del si toog taaya waaye nag su teqalikook suuf nag complètement ci ñaari bëti woom ak loxoom jóg bu boobaa day continuer mu ni bi yeddi wa rukbatayhi ci loxoom yi ak ñaari bëti woom yi rajaa day dellu ila julusi ca toog ba te wala sujjudu déet sujjóot alayhi di ko war waaye déglul nag wa in faaraqaha jéem tàqalikoo na ak arda suuf tama daana continuer walam yarji bu mu delsi wa sajada na sujjóot xabla salaam waaye wa in rajaa su delseetee ba tey jóg ba taxaw waroon a taayawul waroon toog taayawul mu jóg tàqaliku na ba taxaw daal ni man ka taayawuma del si toog day sujjóot waaye nag déglu li muy wax wa in rajaa jëm delsi na baada al mufaaraqatil ard wala baada al mufaaraqati gannaaw ba mu tàqalikook suuf wa baada al qiyaami ak ca gannaaw taxawaay ba saahiyan dafa delsi ndax daa juum aw aamidan wala daf koo tey saxat ba tey wér na salaatuhu julleem wa sajada day sujjóot baada salaam gannaaw sellam yow mi nga xam ni danga waroon a taaya taaya woo
nga fàtte ko rek jóg boo tàqalikoogul ak suuf boo delsee taaya dara du la war waaye su fekkee ni danga tàqalikoog suuf nag continuer ba taxaw mu wér na la yow taaya woo léegi nga delsi toog taaya bu boobaa boo paree da ngay sujjóot ba'da salaam waaw nee na su fekkee yaa ko tey wala nga juum nag bu mu ci doon rek sujjóotal ba'da salaam julli ga wér na wa man nafaxa képp ku ëf ci julli wa man fi salaati julli saahiyan di juum sajada day sujjóot ba'da salaam gannaaw sëlma ndax ëf kàddu la benn kàddu la wa in kaana jéem nekk na aamidan di tey ko tu ku tey nag di ëf ci julli ku tey ëf julli ci julli kooku batalat yàqu na salaatuhu julleem wa man atasha képp ku tisli fi salaati ci julli fala yastaxillu bilhamdi kooku aajo woowul ñu ndokk ko wala yaruddu te du delloo moom it ala man chamatahu ca ko ndokk kii waa ji dafay julli tisli soxlawul nga naan ko yarhamukallah suñ la nee yarhamukallah soxlawul tamit yow it nga naan yahdikumullah ngay dellu ndokkelu tisli bi wala yashmut wala yusammitu du ndokk ana aatishan aji tisli fa in hamidallah jéem sant na yàlla te fekk boobu mi ngi ci julli fala shay a dara du ko war ba tey ki tàmmoon di tisli bu tislee ni alhamdulillah ci biir julli gi tisli bi not ko tissooli bi not ko mu tissooli ba pare ni alhamdulillah kooku dara waru ko ci ndax wax na benn kàddu bu mel ni alhamdulillah waaye dara waru ko ci comme sujjóot wa man tashaaba ku bébbali ci julli ci salaati te fakk boobu moom mi ngi julli sajada sadda day tëj faaxu gémmiñam wala yanfusu bu mu tëfli lu ëpp ci bébbali soo paree day formé dangay am forme day am tëflit bi génn ci gémmi mi nag wala yanfusu bu mu tëfli ilaa fi saw bi lu dul ci malaanam na fexe am musuwaar wala malaanam daldi ci rekk bàyyi ay delsiti tëflitam njéem am na ko ilaa fi saw bi lu dul ci malaanam min xayri ixraaji xurufin ngir bañ génne araf ndax wax nañ la ku wal ëf ci julli sa julli yàqu na kon nag kiy tëfli bu mu sereti mbaa muy xaaxtandiku mbaa mu koy tëflee su forme bu nga xam ni day génne araf wa man sàkka ku sikk na fi xadasin ci toj aw najaasatin wala sobe fa tafakkara fi salaatihi mu xalaat ci julleem xalilan lu néew su ma ta yaqana topp mu bir ko nag ni ak taxaarata laab na fala say a déet dara alayhi di ko war képp ku nga xam ni danga naan man waaw ma sama julli gi maa ngi ci njàppam nekkuma ci njàpp am naa njàppam am naa njàpp julli yére bi ma sol laab na wala laabul nis tuut rek mu wér la ni yooyu yëpp sa xela la ko jox waaye laab nga amee nga njàpp yaa ngeeg njàpp sa yére bi nga sol loolu noona dara du la ci war fa tafakkara mu xalaat ni fi salaati yi ci julleem xalilan lu néew su ma ta yaqana topp mu bir ko ni at taxaarata moom mi ngi ci laab fala say a déet dara alayhi di ko war wa manil tafatta képp ku geestu fi salaati boobu mi ngi ci julli saahiyan di juum fala say a dara du ko ci war wa in ta'ammada jéem moo ko tey nag geestu fa huwa mu makruhun lu ñu sib la dañoo bañ koy julli di wiil wiili di tiiwi di xool di geestu julli nit ki danaan socc taxaw
taxawaay bu nga xam ni ku ko fekk xam ni mi ngi julli. ñu ni ba faaw ñu ni déedéet wa inistakbara su dëddoo su moyee alxiblatu xibla ga xataa na dagg salaatu jullee képp ku mooy xibla bi daggal julli ga foofu ndax loolu su jóot dootu ko mun defar. waman képp ko nga xam ne salaa julli na bi xariirin ci sooy aw bi dahabin lu ñu sibla wala wurus gànjar aw saraqa wala mu sàcc noonu lañ koy waxee bi salaatu ci julli aw nawara wala mu xool muharramun lu araam fa huwa moom kat waa jooju na xam ni aasin aji mooy ji boroomam la wa salaatuhu te fekk nag julleem ga muy def loolu saxiixatun lu wér la. kon foofu la ñu yem tey sunu buntu njuum ci leçon ñaareel bi ñu ngi leen di dox daje ba beneen leçon tabaarakallaahu rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.